bismillah tey ñu ñëw ci këriñ mu nekk loo xam ni fees na fi dell ci àdduna bi yëpp rawatina suñu dëkk yi ñu gën koo xàmmee ci ay togg ak dégg nga yu demee noonu baax na pour loolu waaye itamit bokk na ci dundu doomu aadama ci wér-gi-yaramam mu nekkoon nit xam-xam bu fi yàgg lool waaw ñi bindkat yeeg jàngalekat yi wax nañ ci lu ne waaye mu nekkoon xam-xam boo xam nit buñ doon pratiquer la fii suñu réew mi ci suñu mag ñi daan ci faj lu nekk wàllum tookee wàllum dangar wàllum feebar wala wàllum lor ne ci sa biir bi yàq-yàq yooyu ak feebar yooyu yëpp këriñ bi ñuy gis mën na ci dara te lu ci efficace la waaw bu ci jiitu mooy wàllum dangar yi ay jaan ak ay jiit ci matt melentaan bu dee melentaan moom matt da ngay gis ni boo ko rëddee rek teg sa loxo ci ñuul bi taf ko ci matt bi xale bi bu doon day jooy da ngay gis mu noppi ndax day rey dangar ci kon yu mag yooyu buñ la mattee jëlal su këriñ bi tuccal ko def ci ndox tooyal ko rek diw ko ci matt bi daf koy lukk waaw dafay génnee dangar ci muy jiit ak jaan lu mën a doon bu dee lu nekk ci sa biir bi la muy nga lekk poson nañ jël këriñ dëbb ci lu yam def ci kaas def ci ndox xooyal ko nga naan bépp poson bu nekkoon ci sa biir bi da koy génnee waaw da koy génnee ndax da koy ray daggate ko wàññi doole ji lépp ay génn bu fekkee lekk la bu dee loo naan itamit waaw bu dee loo naan kazalika nga def noonu lépp lu bon loo xam ne danga koo naan boo xooyalee këriñ sunguf ba naan ko mu génnewaat ko ba ci ndox moo xam ne da sa xel nanguwut ko ndax war nga koo naan waroo koo naan jëlal këriñ rek def ci biir ndox mi bàyyi ko ci ab biir nga doog a naan lépp lu ci nekkoon lu la ci lor mënatut laa lor kon kooku ay njëriñam nekkul pour ay togg rek wala ataaya ak lu demee wala cuuraay bokk na ci dundu doomu aadama ba ci borom biir yi jël air biir yi jël ngelaw baax na ci jëlal sa litre ndox rek def ci sa ñetti këriñ bàyyi ko ci di ko faral di naan dafay raxas biir te biir yooyu di am air yëpp soo ko toppee